Auzubillahi mina seytaani rajiim bismillahi rahmaani rahiim barkeb Cheikh Serif Al Hassan Fall wa man biha daxala fi amrin fala yakunu xaa'iban wala munsafila nasartani fa innaka nasiru mahawta ay bi innaka albasir summa salaatu alal muxtaari min mudarin xayril bariyati min baakin wa mubtasimi lil Mustafa kulliyati kulla sana mat an salaatan wa hababil asana ya rabbana habli bi haqqil kawsari yumnal hayati wa ujuri kasiri amin rajawna ila naafal li jannati kawsara sarifun karimun inda Tuuba wa kawsara. jërëjëf baayam di Moustapha Seck ci nuyoo bu am solo boobu yaakaar naa ni xam naa ni lépp neex na ma waaye rajaw naa ilaa naar fa li jannati kawsara sarifun karimun inda Tuuba wa kawsara de moom neex na ma lool. xam naa ni bu ma ci amee ndigal sax dinaay def émission bu may tourné ti rek moom di ko tourné di ko ubbee waaw waaye baayam di li ñu fas yéene waxtaane mooy tarbiya émission bi mi ngi tudd tarbiya ñuy laaj lan mooy ak tarbiya ak liy njëriñal ak tarbiya loolooy sunu laaj bu njëkk baayam di Moustapha. ak tarbiya de moom mooy diine lislaam xam naa jitaay bi du yàgg coono bi tax na ci xew yi nu jóge waaye nag naa ci wax lu doy jàpp bu ëllëg insha allah ak tarbiya mooy lislaam njariñul tarbiya te ak tarbiya li muy meññ mooy ngërëmul yàlla garab gu ne la ëpp doole ca njariñ la mooy la garab gay meññ ak tarbiya nag ngërëmul yàlla lay meññ ak tarbiya nag mooy diine lislaam ndax mooy xaqiqatul munawara xaqiqatul munawara nag moom la yàlla jëkk a wàcce ko ci benn baat yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci jamonoom mu ànd ak saaba yëpp di jaamu yàlla ci baat boobee muy benn liggéey képp bu ñuy liggéeyal yàlla loolu moo jiitu guddi riñaan nga subhaana si asra bi abdihi laylan minal masjidil haram ila masjid aqsa fa yonent bi jële shariatu mu taxara booba loolu xewagut baat boobu muy baatub laa ilaha illallah di xaqiiqa xul yaa ahlal kitaab taalaw ila kalimatin sawaa'in baynana wa baynakum ala na'buda illallah wala nusriku bihi shay'an sama borom wax yonent bi alayhi salaatu wa salaam ni ko na wax bindeef yi nii nañuy maase di wax ci baatub laa ilaha illallah ku ko nu nga wax di jullit ku ko nu la wax di bi yéefar baat boobu ci jamono yonent bi alayhi salaatu wasalaam moo jëkk a wàcc ci ak jaamu yàlla te ci moo tënk bu mu xàqiiqa nag waaye fekk xàqiiqa indi woon na ab liggéey benn liggéey bu ënd la ko wax nag amut waaye wax ja daa am ki ko wax liggéey ba am ki ko liggéey moo tax bis bu ne ngay gis sëriñ boo xam ne day wax joxe ndigal donga ba dem liggéey ba te donga ba lu mu am ci jëf ja sëriñ ba ko jox ndigal la dana ci am lu ne toll mbaa lu ko ëpp ndigalul tarbiya yàllaa ko joxe bala ngaa tërbiya nag ak njébbal day am ku jébbalul mu te tërbiyewu ndax moo jiitu ba yàlla bëggee sos ak tërbiya te ak tërbiya di xaqiiqatul munawara dafa toj xol ki mu bëgg a tërbiya ba mënu nga wàcc boppam sukk ñaari bëtu woomam toog ci suuf nii nu def lalul ak basang wutul ay karo ci suuf la diju sukk ñaari bëtu woomam def la ko yàlla sant muy maam Ibrahima
xalilullahi moom la yàlla ni isxaala lahu rabbahu aslim ci suratu baqara maam Ibrahima rek la yàlla ni jébbulul moom donc ba mu ko waxee maam Ibrahima daal di jëfandikoo jëfi muridullaahi saadix daal di dóor ñaari bëti woom ca suuf ca saasa ne xaala aslamtu li rabbil alamina yow yàlla mi aji bindeef ji mi bind bindeef yi jébal naa sama bopp daal di jébal boromam boppam ba mu jébalee yàlla boppam muy buumu xaqiqatul munawwara muy jébbalu yémali wu ci boppam gàttañ luwul da koo jàllal moom nga dégg Seex Saaliw Mbàkke naan du ma fekk lu yàlla yaatal man di ko xatal maam Ibrahima mu jëkk a jébbal ni xaala aslamtu rabbil aalamiina mu jëkk a jébbal yàlla boppam ba noonu tekkit njébbal ga ca moom la yem waaye déedéet fa awsay biha Ibrahimu bànni wa yanquba yaa bànni inna laa astaghfiru lakum diina falaa tamuutunna wa illaa antum muslimuun booba àndandoom yam aman ñett lañ ñaari doom akub sëtam Ismaayila ak Isaaxa ak yanquba ab sëtam ni yéen sama ñaari doom di Ismaayila ak Isaaxa ak sama sët bi di yanquba yàlla wàcc nañu diine njébbal kon nag rikk baatub rikk ci wolof nag kàddu gu ñu feddale la rikk bu leen faatu mukk te jébbaloo leen Ismaayila daa di rot jébbal baayam boppam muy Ibrahima Isaaxa rot jébbal baayam boppam muy Ibrahima Yanquba rot jébbal maamam boppam muy Ibrahima moo tax ak njibbal kenn rek ko def ci yàlla kenn ku dul Ibrahima nit nga jébbal sa bopp ndax ñett ñu jëkk a jébbalu Ismaayila Isaaxa ak Yanquba ci Ibrahima lañu jébbal te Ibrahima nit la njébbal googu nag moo dox moo tax bu la kenn ni mbindeef mu jébbal moroomam boppam déedéet mel ni mbindeef doo nga jébbal yàlla boppam muy Ibrahima moom rek moo ne xaala aslamtu rabbil aalamiina Ismaayila ma ko ñaareel Ibrahima la jébbal boppam Isaaxa ma ko ñetteel Ibrahima la jébbal boppam te muy nit Yanquba ma ko ñeenteel Ibrahima li jébbal boppam te muy nit ittaqullaaha wabtaqu ilayhi wasilati góor day jàpp ci góor góor jàpp ci góor góor jàpp ci boromam noonu comme am Cheikh Fall daan firee te mooy dëgg kon buumu xàqee xàngo ba mu nangoo nag ba nangoo nooy ba nga xam te ne xol bi moom nooy na yàlla doo ko jox ab liggéey boobu nag mooy cosaanu tërbiya fekk kaaba gi yàlla wàcc na photo bi wàcc melokaan bi am na yonent yu fi jaaran am na luñ ca defan loolu day gudd waaye Ibrahima moom bi mu ñëwee daa fekk loola nekkatu fa yàlla daal di koy jox ay tegtal muy xam-xam yu wér yëkkatiloo ko kaaba ga nag daal di koy tabaxloo tabax nag moom mooy tërbiya mooy liggéey nag mooy ñàkk waaw mooy tërbiya maam Ibrahima jëkk a tërbiya ndax xam nga ni tabax doo jàng ba kaaba gi taxaw doo julli ba kaaba gi taxaw doo woor ba kaaba gi taxaw lan summi ko rek wut ciment ak xeer ak ndox ak suuf ak lu muy àndal ba mën a taxaw temm rek maam Ibrahima jëkka liggéey ci ak tërbiya taxawal kaaba gi ba kaaba gee fee mu yem tey alxuraan nittile nu ko wa is yarfahu ibrahimul xawaida minal bayti wa ismailu rabbana taqabal minna innaka anta samiul alimun maam Ibrahima di tabax Ismaayila doom ja di ko servir doon serviteur ba ak ku ko ca jàppale ba alxuraan leeral lii kon ak tërbiya maam Ibrahima moo ko jëkka taxawal ba muy taxawal kaaba ga nag loolu xaqiiqa la sharia ñëwagul waaye booba am na nu mu tuddan moom moo doon jëwriñi
ñamu àndal tabax ga moo tax aqiqa di am jëwri ba mu tabaxee kaaba ga ci ndigal sa borom ba kaaba ga yegg ba sa borom nettalee ko noonu nii léegi xanaa kaaba gi am na lu tax ñu doon ko tabax lu ne day am jubluwaay mooy aj gi ñu koy aj ak julli gi ñu ci julli kon kee ka tabaxan kaaba ga ak ñam àndalan kooku moo doon jëwriñ ja loola xaqiiqa la moo doon jëwriñ ja kon loolu fa la tërbiya tàmbalee ba mu demee nag ba kon li war a tax ñu doon tabax kaaba gi jot muy aj gaag tawaaf ga ak rakkaya yàlla indi nag imaam waaw waaye imaam ba nag yàlla du ko bàyyi mu dem ci yoonu boppam li tax rasulullah alayhi salaatu wasalaam du kenn du moom yëmul ak kenn mooy moo tax ñu bind Ibrahima te loolu Ibrahima xam na ko rasulullah yi xam na ko mu xam ni moo tax mu bind Ibrahima mii mu wér ko péng ba noppi nag ñu yàlla tegtal ko Ibrahima nangoo toppat Ibrahima. wér na ni sax nag ñun wér na noonu ñu moonu gën moo tax nangu koo topp waaye junniy taalibe yoo xamante ni boo leen wuññi leen sekkare neen seen sëriñ bii ngeen topp yéene ko gën. bu ci subaa du dese ñett topp koo gën. Rasulaay rek ko nangu. mbaa moo ko jëkk a nangu bokk yoonu Sëñ Tuubaa nag amaat na fi moom ndax ñooñu joxuñu Sëñ Tuubaa dañu topp ba ànd ak koo xam te ne li ñu am ci martaba sëriñ ba ñu jébbalu amu ko waaye loolu Sëñ Tuubaa ko fi delloo si. ndax yonent bi alayhi salaatu wasalaam keroog guddi riñaan ga ba mu àndeek alburaax ak Seydina Jibril ba sidratul muntaha fekk lay doon jëli shariatul mutahara yàlla sunu borom bi tabaraka wa taala bañu demee ba ñu yem fa ca déem googee nga xam ne al muntaha mooy ci luxatu arabiya fa mbir yaa yem ñoom fa la ñu daan yem ñu ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàll nag loo gis sa borooma ba mu xuusee nag ci biir pays sa borom la alxuraan daa de waxaat ak moom ni ko li mën a ahsana diinan mi mën a aslama wajhu lillahi fa huwa muhsinun mu ni teg mu ne ko wa tabi aminata ibrahima anifan wa taxisallahu ibrahima xalilan li mën a ahsana diinan ñi gën a selli diine mi mën a aslama wajhu lillahi moo ñu jébbal seen bopp ngir yàlla ñu jébbal seen bakkan ngir yàlla ñoo gën a sell diine yàlla daal di fiddali baat ba ni fa woo muhsinun diine ji sell jàngoo mu ni teg mu sa gis fu ñu koy defee mbaa mu di ko dégg yàlla teg ta ko ne koy waxta bi aminata ibrahima ani fan waxta xesalaa ibrahima xallan dewal gaaw ci sa ngiru maam ibrahima ndax moom ba ma ko ne isxaalloo rabbu aslim dafa daal di rot rek jébal boppam ne xaale aslamtu li rabbil alamin kon dawal jox ko sa bopp ba mu ñëwee ci maam ibrahima ba jox ko boppam ba noppi nag moom yonent bi xam léegi am na kilifa nangu naa jébali boppam la doog a àgg ci yàlla bu sës ci yàlla ca la amee su ma daan naa fa ta daale fa kaana xaw ni aw adna fa awa ila abdihi ma awha ci la doog a yegg ci yàlla ku bëgg a yegg ci yàlla da ngay jébbalu kon waaye ba mu defee moom it la ko yàlla sant ci Ibrahima kon ku gën a nooy rasulullah ab xol gisuma ko ku ko gën a woyof gisuma ko ku ko gën a yaru gisuma ko ku ko gën a nungu ndigal gisuma ko ndax Ibrahima li mu nungu ndigal xam na ni yàlla ko bind te yàlla du kenn du yàlla moom rasulullah sallallahu alayhi wasallam nag bi muy jox Ibrahima bopp moom xam na ni moo gën Ibrahima kooku moom kon kenn du moom loola rek fa la ak tribiyam tàmbali moom sukkal koo gën jébbalu ci koo gën def kilifteef koo jox sa kilifteef koo gën te nangol ko yàlla daal di koy jël nag def ko muy imaamu sharia maam Ibrahima di jëwriñu aqiqa rasulullah sallallahu di imaamu aqiqa loolu mooy shariatu mutahara ak aqiqatu munawara Sëñ Tuubaa ni maddaliya shariatu mutahara
man xaadali ak xasu mën a war a kii mooy imam bi kii mooy jëwriñ ji saa maam si Ibrahima Fall bi mu ñëwee noonu la def ak Serigne Touba dama bëgg rek. kon day xam naa ni wallaay loolu Baye Moustapha mu des ñaareelu ponk bi rek nga xam ni loolu nga ko leerale rek ci suñu maam Ibrahima mu njëkk ma waaye loolu la ñuy ñëwaatee ndax xam naa ni noonu mu ko leerale ci ña nga xamante ne bi ñoom la maaseeloon ci tarbiya yaakaar naa sunu maam Ibrahima Fall Babil Mouridine mii it bi mu dikkee ci kër Serigne Touba bëggoon nañu nga ñëwal ñu ci tamit ak digganteem ak Serigne Touba ci tarbiya waaye tamit digganteem ak mag ñi mu bokkaloon Serigne Touba ci rafetal. waaw Ibrahima de mel ni mi ndax 1975 day la ma bàyyi Modou Gueye wax ca njaareem fii si im xëdi Fall di yeew nag ndogom yi kër googu bàyyi Modou Gueye ko mooman ci magi maam si Fall yi rek bokkan dama daan waxtaan ak moom tànk bi dewlu banque ab dokk la yoroon maanaam bu dee tubaab ab kaan moom la daan doxe dañuy saamaan si Fall woo na leen ba ñu ñëw te ca mbooloo ma ca la bokkan mais mu doom seen maam Ibrahima ko fi yàggale doom seen maam Ibrahima ko fi yàggala ni seen maam Ibrahima mii liggéey na fa Makka jàkka joo xam ne at ba at lañ ko julli muy Kaaba ga at ba at lañ koy aj daan liggéey fii fi njaareem jàkka joo xam ne at ba at lañ ko julli mooy jàkka ji dox diggante kër sëñ Assane Fall ak kër sëñ Ablaye Fall Ndar it ba it rek liggéey na fa Makka doom jàkka joo xam ne at ba at lañ ko julli liggéey fii fi njaareem jàkka joo xam ne at ba at lañ ko julli mais daal di jël daal di seen maam Ibrahima ko fa yàgg la bàyyi Modou Gueye nee na ma keroog Cheikh Fall jël na benn loxo bu dóor ca morom ja ni sama loxo bii doom liggéey na ca Kaaba ak Makka ga kon loolu daa dëppoog li alxuraan wax léegi rek wa is yarfahu Ibrahimul xawaa'ida minal bayti wa Ismaïl rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim Ibrahima mu njëkk moo amee xalilullaahi mooy Abu Rijaal mi nu àndal mel na mais moo tax moo delloo si waat ak tër bi delloo si tër bi gi nag moom ba mu ñëwee li mu njëkk a def guddi gi mu fa jëkk a fanaan mooy dafa root dafa buub dafa bale guddi gi mu jëkk fanaan si ca Mbàkke Kajoor ba ñu fa jógee loolu la jëkk a def moom nga xam ne sant gu ko kenn da ko defal boppam ci guddi gu jëkk ga loolu Alaaji maam Cerno Mbàkke mu sëñ Cheikh Awa Balla moo ko wax sëñ am di xel leeral ko waaye ne guddi gu jëkk ga la mu jëkk a def rek mooy loolu buub bale root la jëkk a def ba ñu jógee Mbàkke Kajoor tam ñoo Mbàkke Bawol la ma doon defal borom Tuubaa mooy taxan ginnaaw bu mu jébbaloo nag taxan boobu borom Tuubaa béyluwuli tool defluwul leen sëntigul kër yi ndax amagul kër ndax Mbàkke Kajoor Cheikh Ibrahima moom loolu ci pas-pasam la ko doon defee wala ci kaw ndigal lañ ko sant. waaw njaal bin nga. waaw ci bëggu Sëñ Tuubaa la doon dox. di xool lu mu bëgg rek mu ne ca. di xool lu mu bëgg. mu ne ca moom loola du tërbiya. waaye booba dina xalulillahi muy Abu Rijaal mi te bëgg naa yeesal sil yi. te ci borom Tuubaa la ko yeesale. moom ba mu ñëwee rek daa indi la ma doonoon démb rek di ko wane. daa am li mu indi woon démb la ma doonoon démb. di ko wane ba mu koy goral matt nag matt ma jalambaan ca la ko baake daan taaloo kafeek war gaag buy bind ak lu mu soxla waaye booba sëncul kër béyuluwuli tool ndax Mbàkke Kajoor kër sëriñ mooma anda salee Mbàkke Bawol kër maam maarama ko sanc kon amagut ba mu demee àll bii ñu wax Daaru Salaam nag booba àll bi Daaru Salaam ba Touba àll ba àllu Mbaafaar la tuddan sëñ Touba tudde fii Daaru Géey kër Daaru Salaam tudde Géey kër Touba waaye booba àll bi àllu Mbaafaar la gor fa matum jalambaan te booba ko baax ki lu mu am ci njaboot day dem booba soxna Fàjja rekk fi ne la suufus Daaru Salaam wax ak maam si Ibrahima Fall ni ko suuf laa soo xam ni kon ku dëkk ci sama kaw loo jur mu toog waaw suuf si ko wax Seera Fall sa am si daal di ñëw ci ko baax ke wax ko ku baax jox ko ndigal nag ni ko nag demal boo demee maam Seera Fall amoon na martaba boobu ba li muy ñëw ci Sëñ Tuubaa bay dégg lu suuf di wax waaw
bay dégg lu suuf wax man koo wax sëñ Tuubaa. waaw ay am na ko. ndax ba mu jógee ci saa borom képp yebal ga képp yebal gi ko yàlla yebal képp mu ànd ak sëñ Tuubaa lu jiitu lii seen diggante. fekk na mu ànd ak ñeneen gunge leen jamono ñu kudul sëñ Tuubaa. moom martaba xam yàgg nee la muy xalilulaay. xalilulaay kay martaba bu muy menn mee de. xalilulaay muy ëboore jaam loo koy leeral naa ko. te xalilulaay ci ul asmi rusul la bokk. ci kenn kee. ku baax ki nag ne ko dema tibb ci suuf sa indi. saa muy ndigal la ci dikk nag. saa am si fal dem tibb ci suuf sa indi jox seen tubaab ko nii. moo raw ingénieur ni ko wax nga dëgg demal boo demee nga goral ma fa àll bu yaatu te takkal ma fa mu néeg saa am si fall nag dem gor fu Daaru Salaam àll bu yaatu. ci ndigal Sëñ Tuubaa. mel na moom dong nag. moo tàmbali tribier ga nag. fa la tàmbali ndigal la. booba fekk na ànd ak Sëñ Tuubaa ñetti at ba ci atum ñeenteel ma. moo tax saa maam si Ibrahima Fall ku ciy wax da ngay bàyyi xel. di mën a woñ di xam li xew. ndax yaa ngi digg nga si Rafal ñetti at la tribier. Sëriñ Tuubaa. te juróom-benn at la ànd ak moom nag. juróom-benn at. la ànd ak moom. ama sësin lañu ànd sësin ak sësin ba sësin jë sësin. lépp mu nga Mbàkke Bawol. waaye nag Daaru Salaam nag la tribier ama da sësin. ci atum ñeente ba nag lañ tàmbali tribier kon atum ñette mi dañu ànd comme na ma la ko waxee di wër ci këri maamam ak këri wuy juram waaye nag Daaru Salaam nag ama de sësin nag lañ ko senc maam si Rafal gor ko ci ak tribier. bokk ci moomeelu Sëñ Tuubaa. moom lu bokk ci moomeelu Sëñ Tuubaa. mu ñetti at yu mujj yi mooy tribier ga. ñetti at yu jëkk ak ànd la woon. ànd la woon waaw. ndax sësin lañu ama sësin lañu ànd ba ama wa sësin. juróom-benn at. mu gërëm ko ñaanal ko mu dem. waaye da sësin ba wa sësin nag. mooy tribier gi. ñeenteelu at ma juróomeel ba ci juróom-benneel ba ñetti at yooyu la tribier muy tribier gi. saamam si Rafal nag gor alub Daaru Salaam loolu mooy tribier ga. mbooloo mën na ngoo wan naa takkoo ak sëriñ bi nag. di benn tàmbali ñëw. ndax booba ñi ëpp ci ña takkoo ak njobootuk Serigne Touba ak Serigne Touba moo njobootuk Serigne Momar Anta Sali gi. te maam Cerno ci mat ak sëñ Gaawaan te maam Cerno ak sëñ Gaawaan bi saa maam Cerno Fall di jibul sëñ Touba boobu fukki at ak juróom lañu am ndax boobu sëñ Touba ngi am fanweeri at te maganeen fukki at ak juróom saa maam Cerno Fall am ñaar fukki at ak juróom ñaar saa maam Cerno Fall maganeen fukki at ak ñaar fukki at ak juróom ñaar waxambaane wu dëgër la fukki at ak juróom nag mënagul at nu mu nekk. bi nga xamante ne nag booba daara sëñ Momar Anta Sali jëm fa fekk am nañu ànd ak sëñ Tuubaa waaye takkoowu ñu ndax daara bi amul bañu takkoo loola waral ba maam Cheikh Ibrahima Fall goree Daaru Salaam ba takk néeg ba nga xam ni ñëpp xam nañu ko moom ñëpp nangu nañu loolu ko wax dañ ko wax sëñ néeg bi ba mu demee bokk ya li ci ëpp gàntal ni dina ànd na akub dofam ba dem naa na akub dofam ba dem. loolu moo lay xamal ni booba tribier amagul Sëñ Tuubaa takkoogul ak gaañi. baat bi ngay dégg ñu naan Cheikh Fall ñeen fukk ñu manqué benn la fa fekk mu ñeen fukkee leen. ñeen fukk ñu manqué benn ñooñu anañu du ñu ay tribier. xam nga ni ñeen fukki ponkal. yu ma sëñ Cheikh Fall ñeen fukki leen. mu takkum néeg. amoo ko la jàppale. kon ana ñeen fukki anañ. loolu firnde la. yoo xam ne niwuñu fa. ñooñu nangu woon nañoo ànd ak Sëñ Tuubaa ci li fi Cheikh Fall indi ak xabi. waaye nag tribier wuñu nag. dañoo jib rek dem seeni kër di siyaar si. waaw ni ngay def ma di ko def rek. maa ngi yow ñi nga xam ne amuñu jom. waaw di siyaar si rek. saam si la fa sus tribier ga nag. Daaru Salaam nag la ko sose doo ko tàmbali am benn ba ni daari tribier yi toll. loolu mooy loolu nag mooy tribier. tribier gee maam Ibrahima defal nag moo ko may ngërëm digganteem ak boroom nag. ba yàlla ni Ibrahima seeral na ko ne ko ragal yàlla la. mooy wattaxi sallaahu. te inna akramakum indallaahi atqaakum te yàlla ni Ibrahima ragal na yàlla. loolu yàllaa ko seeral ca nangu nga jébbul. lay ngërëm laa tam yàlla daal di ko defu xarit
wataxisallaahu Ibrahima xalilan waaye naka muy nangu laa ko sant def sama xel tërbiye géet naka mu doon mooy Ibrahima xalilullahi mii di aboori jaal ci la ami ngërëmul yàlla li ñu bëgg mooy nga leeralal nit ñi ndax ñu bari dañoo bokk tay Baay Faal yu mel ni man dañoo xamul ak joxe tabaski lan mooy ndigal li nga xamante ni bii képp ku di Baay Faal tabaski la ca war sa diggante ka nga xamante ne mooy sa bunt ci kër maam Cheikh Ibra Fall lan mooy ndigal la ak sa diggante ka nga xam ne moom nga jébbalu ca sa diggante kër maam Cheikh Ibra Fall ci tabaski gi ñu jëm. waaw tabaski la moom maam Cheikh Ibra Fall bi mu jébbaloo ci sëñ bi ba sëñ bi yiwu ko mu tàmbalee am dara dafa yónni ci sëñ bi laaj ne ko ndax tabaski war na ma. sëñ Tuubaa ne ko lu fi nekk indi ko. lu fi nekk na nga ko indi. lu fi nekk boo ko indee ba nopp boo delloo lu la fa fekkat nga suñ ko tabaskee kon fii jóg kon loolu ndigul suñ Tuubaa ci Cheikh Ibra Fall la ab Baay Faal noonu bu tabaski jotee lu fa ne rek na ko yóbbu bu ko yóbbu ba jóge sëñ bi la fa ne ba noppi nag su ñëwee lu dikkat mu suñ ko tabaskee loolu ndigul suñ Tuubaa lu ñëw ci Cheikh Ibra Fall ndigul suñ Tuubaa nag mooy ndigul sa borom yam dañu koy naw kon nag moo léegi soññe bi nag benn baat laa ci wax nag mu daa muy daaneel bi mooy sëñ Modou Moustapha Fall de 1945 46 bi sëñ Moussa Mbacke demee sëñ Fallu toog laaj sëñ Moustapha Fall juróom benn fukki xar te booba xar ci boppam mu mënta am booba lii ñu wax million boo ko ama nit du am xar ndax jëmm ji fa amut jëmmi xara amut moo néew sëñ Moustapha Fall tàmbalee dajale xar yi Touba Mbacke Njaaréem Kawsara Touba Fall Gojo Ngigis Gébb dara xar yi matut mu daal ñëw kees gii nu nekk woo Baay Faali kees fi laay daaneel nag moom sëñ Moustapha Fall 1946 46 bi sëñ Moustapha Mbacke demee sëñ Fall yi doo ko toog dajale Baay Fall ke daani yéen Baay Faali kees da ngeen a bëgg a tabaski man Moustapha Fall ma jéeg mooy bañ a tabaski wala déet da ngeen a bëgg a tabaski ma jéeg wala déet ñu ni déedéet Fall mu ne man Moustapha Fall day sëñ Fallu Mbàkke sama sang bi juróom benn fukki gàtt yi ma laaj su matul man Moustapha Fall du ma tabaski damay jéeg saadix yi doow dagg seen buumi xar daal di indi si Moustapha Fall ñu wàññi ba ni mat na mu ne mat na ñu ne mu ne toog leen ma waxtaan ak yéen ñaari baat la wax Baay Faal yëpp toog sëñ Moustapha Fall ne ak càng genn la borom Touba jël na ko ak waa këram ak taalibe dong moo fi des ku ñu ko jël wacc la ñàkk nga te ab jaam du tabaski te ñun ay jaam lañu jaami lislaam lañu ndax sëñ Touba saamam si la Fall jël njaam gi li waxkat yi bari doo dégg benn waxkat bu la ni keroog bi sëñ Touba bi sëñ Cheikh Ibra Fall ne sëñ Touba sama sëriñ bu mosoo koo dégg mosu koo waxit moom càng gi la wéré leen sëñ Bamba sama sang bi rek sëñ Bamba sama sang bi taalibe yi ñii di dox ci charia waa Mbàkke bu soobee ñeneen ñoo leen sëñ Touba doon sunu sëriñ waaye ñun sëñ Touba du sunu sëriñ ñun sunu sanga Cheikh Ibra Fall sëñ Touba du sëriñ ab sangaban ndax bi ko borom Touba laajee ne ko Ibra Fall mu ne ko Mbàkke mu ne ko wax ma loo gën a bëgg ma defal ko da koy ni ma gën a bëgg mooy suba gu ma xëyee gën la fee bëgg ba mu ko delloo laaj ne ko Ibra Fall dama bëgg tey nga wax li nga gën a bëgg ma defal la ko mu ne ko li ma gën a bëgg mooy sa càng gi fu ma yegg na fa sama njaam gi yegg càng gi rek ko ñoroon te ab jaam du tabaski ab jaam ab tabaskeem na ko jox ab sangam bu sang bi tabaski na Baay Faal bu réewum tabaski te joxoo tabaski mi jëm ci sëñ Tuubaa joxoo Cheikh Fall ki doon sam Cheikh mu yóbbul la ko tabaski woo ridan wa rahmati minallahi bari xëyri min dunya ma fi kon ñu jox Baye Amdi Moustapha mu tàggoo sa kàddu gu mujj Baye Moussa kàddu gi mooy tërbiye googu nag du lu ñuy waxee lu ñuy jëfe la man kat maa ngi amum tiit mi mooy doomi Baay Faal yaa ngi gën a bari daari tërbiye yaa ngi gën a wéet doomi Baay Faal yi ñu ngi gën a bari daari tërbiye yi ñu ngi gën a wéet te saa maam si Ibrahima Fall loolu maam Cerno Sall ma ko wax ne Cheikh Fall ne na a doom
nit ki bu juddoo fekk ndeyam ak baayam màggat silmaxa te amuñu kenn ku leen yor donte ko ñetti guddi la war na ko fanaan ci daari tërbiya doo ko dem yori ndeyam ak baayam sunu doom yi nañ ko jox sëñ bi ñu liggéeyal yàlla. kon moom mu message bu am solo boo xamante ne bi Baye Moustapha dolli na ko ci ñi nga xamante ne bii mooy ñu mel ni ñun nanu jël suñu doom yi yóbbu leen ci daara tarbiya yi ndax kat bokkoon na ci li Serigne Touba doon wax naan soo amee sa doom bëgg mu gën la da nga koy jox ku la gën mu yar ko soo ko yaralee sa bopp ngay am bu màggee yées la kon nag ki ngeen àndaloon ci émission bi mooy seen mbokk seen xarit Serigne Moustapha Seck Baye Fall waaye ki ngeen ànd kaddu gi mooy Serigne Assane Mbaye Naaru Kawsara ki nekk si caméra bi mooy Serigne Modou Fall di sama xarit di sama lépp ñi ngi ñaan ci barkeb Serigne Touba doole Maam Cheikh Fall yal na fi yàlla bàyyi Serigne Mountakha Mbacké yàggal fi Serigne Cheikh Jëmb Fall waaye Baye Moustapha Seck kontaan nañ lool ñi ngi lay ñaanal yàlla yal na yàlla defal la jàmm ak xéewal ak sutura ci barke si am Moustapha Fall jërë ngeen jëf wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu warim jamia musiyaat barke borom Tuubaa barke maam yaa rabbana habli bi aqil kawsar yumna hayati ujuri kasari